asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal di ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ñoo boot ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu dellu nuyu ñëpp aussi di nuyu vraiment ñëpp mu ñu ne fii si réew mi ak ñu ne bitim réew di ñaan yàlla yokk xéwal yi yokk tawféex te nangu suñ koor tey dañu ñëw indi émission bu am solo war ko def si benn lekk bu nit ñi farataal bu nit ñi fonk même bu dul woor koor weeru koor dañ ko fonk rawatina koor muy meew mi ngeen gis nag dafa nekk lu am solo ndax defe naa ni depuis bi ngeen di jàng ba à l'école élémentaire waxoon nañu ne le lait est un aliment complet daan expérience di élèves yi njëkk a def si élémentaire bi boobu bokk na si boo ñëwee au cours moyen dañ si dellusiwaat waxaat leen ni c'est un aliment complet ngi si programme SVT bi boo demee si classe yu kawe yi dinañ si dellusiwaat kon meew defe naa ne sa giiru dund da nga koy jàng mu ne nag lekk boo xamante ne aliment boo xam ne bu doy waar la bu baax la bu parce que bu ñu nee lekk aliment complet la maanaam lépp luy ferñeent rek ngi si meew mais dañu leen si tànnal quelque yoo xamante ni tax nañu taamu ko benn bi mooy calcium def naa ne bu ñuy wax yax yu dëgër calcium moo tax te mi ngi si meew magnésium mi ngi si donc calcium beeg magnésium bi dina tax boo koy jël yàlla dimbali la ba nga mucc si yu bëri dafa am sélénium aussi sélénium bon nekk na antioxydant boo xamante ni dafay aar nit si lu bëri yéen a ngi fàttali bi fi Ebola amee waxoon naa leen ni saa yu jëlee lekk bu am sélénium yaa ngi aar sa bopp si feebaru Ebola boobu te lii bokk na si sélénium boobu te mi ngi si meew defe naa bu ñu fàttali ko temps yi woon naa garabu citronnelle di woon am na sélénium boobu dafa am aussi riboflavine bokk na composé ak vitamine B12 te gis ngeen vitamine B12 des fois ñu bari dañu koy manqué dañuy anémie manqué ko ñu leen koy bindal te boo dee jël meew mën ko fi am kon loolu lu am solo la dafay renforcer élément yi mu am muy riboflavine bi muy vitamine B12 bi muy calcium muy magnésium muy sélénium bi dina tax dafay renforcer système immunitaire kon sa système de défense ndax bu fekkee sa force yokku na sa yaram amaat doole ba mën a xeex ak jàngoro yi defe naa ne kon loolu dina tax nga tàggoo tafa-tafa yu bëri nekk na loo xamante ne aussi dafa am ay composés yu nes bi yoo xamante ne dafay tax sa paroi li ñuy wax paroi intestinale maanaam butit bi gën a dund butit dafa am lu koy dundal te lii di meew bokk na si ndax composés yi si nekk dafay augmenter sa flore intestinale aussi kon dafay renforcer sa système digestif bu appel digestif daf koy renforcer moom meew baax na si tension ndax dafay réguler la tension boo amee tension artérielle di ko jël yàlla dama la dimbali mu réguler tension boobu meew dafay wàññi stress ñu bëri xamuñu ko mais boo dee stressé di naan meew dafay dimbali sa stress boobu wàcc bari na tey ñu am spasmophilie manque magnésium wala calcium wala phosphore bu ñu dee jël meew yàlla dafa dimbali seen feebar boobu wàññeeku crampe yi ñu doon am ak fourmillement yëpp dafay daal di wàññeeku kon loolu lu mat a xam la meew dañ ko recommander ci croissance su xale yi nga xam ne waa amee xale mu xiiboon wala nga bëgg mu màgg dee ko jox meew ndax dafa am vitamine A am vitamine D am aussi vitamine B A D ak B kon moo tax ñu koy taamu pour xale te vitamine D boobu defe naa ni fi nga ko mën a amee bariwul bu weesoo meew mi xëy na ci nen nga koy amee wala nga génn léeg-léeg ci naaj bi taxaw jant bi upp la kon bu ñu tënkee dañuy wax ni meew mi am na calcium am na magnésium am na sélénium am na riboflavine am na vitamine B12 am na aussi yeneen ferñeent yoo xamante ne nekk na si te loolu tax na mu mën a fortifier nit ki mën a renforcer système immunitaire am baax na si tension dafay wàcc stress leneen li nag mooy am na aussi ay effets secondaires meewul muy baax waroo ko consommer en excès ndax boo ko consommer en excès mën na sonal sa foie dafay obligé sax dafay fatt sa foie
ñaareel bi aussi mooy mën na lëndëmal sa vision sa gis-gis. ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñun nag feebaru cancer waruñu consommer les produits laitiers. kon à part ñett ñi def naa ni mën nañ koo jël sans difficulté. soo amee fièvre aussi wala migraine da nga wàññi meew ndax gënu si baaxul si ki am fièvre baaxul si am migraine boo amee migraine da ngay éviter naan meew loolu baax na xam surtout jigéen ñi xam ne ñu def yàpp. bu ñu ñëwee si question yi ku njëkk def ni moom dafa am poids dafa jël yaram bëgg wàññeeku li ñu koy njëkk a jox comme conseil mooy booy amee poids del naan suffisamment d'eau te bala ngay lekk ngay naan bala ngay ndekki nga naan bala ngay añ nga naan bala ngay reer nga naan dina wàññi sax boo dee naan sa lekk day wàññi bu sa lekk wàññi ko sa poids wàññi ko wàññi pâti ak mburu mi dina wàññi sa poids di jël suffisamment de légumes ak fruits tey jël jinjeer def ko jus di ko boole citron te boole si def sport ba mënul sport ngay dox loolu boo ko defee si kàttanu yàlla sa poids na wàññeeku. ñaareelu question bi kii def ni moom dafa am problème mu genou omu yu metti mu si laaj solution tegtal yi bari na garab yi bari na mais dañ lay jox lu gàtt te gaaw muy reenu caxat ak reenu mbante maare boo amee caxat ak mbante bu ne benn takk baxal ko si ñaari litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo wàññee boo si kàttanu yàlla ndibil sa poids wàññee ko ba sa genou aussi am jàmm am dal te it ñu wax ni ki am genou bu dee nitu yaram na def régime ndax poids boobu nga am dafay wàcc si genou yi dafay yokk problème arthrose kon ñu leen tàggu fii ñu waxtaan seen émission jërëjëf